bismillahi arrahmani arrahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu lii ndigal lu bàyyi koo la ci xalifa général kullu murit Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké yàlla na ko yàlla may fanu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram ba lépp lu mu bëgg a liggéey lislaam mu liggéey ko mu jaarale ko ci daaira muqaddamatul xidma ci fàttali muy daaira bi nga xamee ni si ñoom la sëriñ bi jox ñuy saytu doxiinu jumaa yi Tuuba ak armeel yi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit gannaaw bu mu nuyoo ñëpp jokk buumu mbokkoo gi ci lislaam digganteem ak mbooleem këri diine yëpp jokk aqi dëkkandoom digganteem ak waa réewum Sénégal gépp ma ngi ñaan ci yàlla mbas mii nga xamee ni moo nekk ci réew mi te nekk ci àddina bi yàlla na ko fi yàlla jële ba mu jeex takk gannaaw loolu nag Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit ma ngi jox ndigal képp koo xamee ni si yaa ngi julli ci si jumaa yi Touba wala jeneen jumaa joo xamee ni ma ngi wéy ci ndigalu Touba nga sàmmoonte ak ndigal yi nga xamee ni si moom la ñuy bëgg a lim bi ci jëkk na nga takk masque bu ñaareel bi saa yoo ñëwee ba si buntu jumaa ji na nga raxasu ba set wala nga diwoo sel bu ñetteel bi saa yoo duggee ci biir jumaa ji nañ soreele taxawaay ci sàppe yi bu ñeenteel bi bu ñu jullee ba àggal bay génn nañ kennoo génn bi te bàyyi buuxante bi bu juróomeel bi saa yoo xamee ni si ñëw nga ba si buntu jumaa ji ñu xamal la ni la biir jumaa ji fees na nga wàññeeku ci xol bu sedd guyyu te dem seeti faneen fu gën a yaatu ci dul coow di am wala buuxante lii mooy ndigal yi nga xamee ni Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké joxe na ko ci jumaa yi Touba ak ci mboolem jumaa yi nga xamee ni si ñooy wéy ci ndigalu Touba mu amal ko nag ci Touba Mbacké bisub talaata fukki fan ak juróom-ñett ci aw koor atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak benn yemoo ak fukki fan ak ñaar ci weeru mai atum ñaari junni ak ñaar fukk wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu